dine arani men Umar Fuuta Malda masabo dani Umar le urlo muy lomto ngala Umar Fuuta fore nino tete Umar be warbe darino be yadude Umar barakena na fe neena borom mbir mi ñëw na su dee dafa fekk ñu doon wax léegi yëfu amiral muminina Ceerno Bachir Mountaga Talla Cheikh Oumar ba Cheikh Oumar nag ñëw kon boog Ceerno Bachir ñëw na si jotaay bi nee na nag al waladu sirru abihi Ceerno o wi tawɗaako eɓe jaare e Cheikh Oumar hakkunde makko e Mouhamadoul Ghali ko Haji Assane o yinno jokkita caggal mum caggal ne Haji Assane gayni tawde Cheikh Oumar Ba nanɗo Cheikh Oumar Ba kam udditante an sa ari hay Hasan o yaafoto hankadi ko an jeeyi fof kala ko ene waɗe e galle Cheikh Oumar lépp li ñuy def si kër Cheikh Oumar sa waajur lañ koy defaral moom la ñuy defaral lépp tey moom mooy borom tool bi moom nag mi nga xamante ne mooy mbaam bi fu mu dem si aduna bi yépp turu Ceerno Bachiru rek lay yóbbu moom rek lay wax ndaxte moom mooy Cheikh Oumar nag te yàlla may na ko chance nangul na ko loolu it kon nag li nga leeram bu ñëwee kon moo fi ne doomu waliyu moo gën waliyu bi kon nag bu jeexalee rek nag koo ci xool yaakaar ne xale la mbaa gone ñoom ñëpp ay Cheikh Oumar lañ nee na nag magam bu baax bii nga xam ni Cheikh Oumar mu sotti la boo ko xoolee Cheikh Oumar dong ngay gis muy Thierno Nourou mi toog taal nee na Thierno Nourou mi nga xam ni tànku maamam ci la jaar lamiñu maamam moom lay doxee ku ko gis na li muy dox yëpp nee na ku ko gis nga li muy doxee yëpp li muy dox yëpp Cheikh Oumar la li muy dox yëpp Cheikh Oumarul Foutiyou Tall la soo seetee keroog rek ca Casamance nee na boo seetee keroog ca Casamance mu ngi fa dem maa ngi gis xale yi kenn ku ci nekk di yenu matt di teg ci kiyu Cheikh Oumar nee na mi ngi gis xale yi kenn ku ne dem wuti sayu mat ñëw teg ko ci bërëb boobu nga xamante ni moom foo Cheikh Oumar nekkoon su ko neexoon mu ne am na barke maamam nee na su ko neexoon moom Nourou mi mu ne am na barke maamam mu tëdd ci kilim yi mu tëdd ci kilim yi tabax ci étage yi toog ci te am na ko waaye defu ko de li mu def moom mooy roy ci maamam li mu doon dox nee na li mu def mooy roy ci maamam ni mu doon doxee ak di ko waxee soo gisee ñëpp bëgg ko nee na soo gisee ñëpp bëgg Nourou mi waaye amul ku ma ko gën a bëgg man jikkoom moo tax nee na jikkoom ji mu yor moo tax ak xolam bu baax ak xolam bu rafet ta baax mën a taxawu nit ku ne mën a taxawu doomu aadama ku ne
sa kanam ak sa gannaaw yi ci sa kanam ak sa ginnaaw tax kër Cheikh Oumar moo tax kër Cheikh Omar ñoom ñëpp ay wurus la Omar nee na Cheikh Omar ñoom ñëpp ay wurusu ngalam lañu man rek man maa ci xaalis di leen topp ndax ñu defaan ma wurus nee na moom moo ci loolu noonu duma ko wax wurus nga waxal jaaral fi ma jaar rek nee na moom moo ci xaalis ngeen baal ma de may leen di topp ñu ndax ma nekkaat wurus nee na mi ngi topp ñoom waa kër Cheikh Omar ndax moom mu mën a doon wurus ndax man maay seen taalibe ndax moom Omar day nee na moom mooy taalibe kër gi man loolu laa sakku ci seen maam nee na moom day loolu la sàkku ci seen maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall waaye ci biir loolu nee na ci biir loolu moom mii nuuru toog ñawkat la nee na ñawkat la defarkat la ku baax la ci kër Cheikh Oumar nee na ku baax la ci kër Cheikh Oumar Foutiyou Tall léegi Cheikh Oumar Ba am na lu mu ci wax léegi Cheikh Omar Ba mii doon wax léegi nee na am na lu mu ci wax de li ma gën a neex ci moom mooy nitu yàlla nee na li ko gën a neex ci Thierno Nourou mii mooy nitu yàlla ci boppam du nekk iñaan nee na ak iñaan du ne ci moom du iñaan foo fekk ñu ne nit kii nitu yàlla la fekk mu ngi iñaan di waxti nit ñi lu baaxul kooku yeggul yàlla nee na boo fekkee nit ñu ne kii nitu yàlla la te nga gis muy iñaan soxor nee na dañ ko koy jingat du nitu yàlla moom mii nag nee na moom mii di Thierno Nourou wa ma shahidna de illa bi ma alimna man de li may wax nii dama ko seede ci moom nee na moom li muy wax nii daf ko seede ci moom ci aqulay taalam sëtu Cheikh Oumar la waaye su sañoon sëtu Cheikh Oumar yi yëpp dañuy dem ci kaw nee na Thierno Nourou sëtu Cheikh Omar la de waaye bu sañoon moom Nourou sëtu Cheikh Omar yëpp dañuy dem ci kaw moom xoolul boppam li mu xool mooy kër Cheikh Oumar nee na Nourou xoolul boppam li mu xool mooy kër Cheikh Omar Foutiyou Tall munoon na wax ne man Cheikh Oumar Muntaga mooy sama baay yàlla may na ko cër nee na mënoon na wax ni Cheikh Omar Muntaga Tall yàlla may na ko cër nee na bu nu ko neexoon mu topp loolu mooy sama baay nee na mooy baayam mu fëgg dënnam waaye déedéet defu ko de nitu yàlla du fëgg dënn nitu yàlla du fëgg dënn waaye xoolal mu jël loolu yëpp taxañ ko ba mu taxañu mu nekk di tarbiyu waaye nee na nga xool loolu lépp Thierno Nourou boole ko taxañ teg ci suuf ñëw di tarbiyu kan la nekkaloon gannaaw baayam bi mu nekkee ak baayam nee na bi mu nekkee ak baayam day tarbiyu na ko ba baayam wuy ji boroomam Ceerno Makki ñëw mu nekk ak moom rek ba alhamdulillahi mu dem ba alhamdulillahi mu wuy ji boroomam moom it Ceerno Habibullah ñëw bi mu ñëwee yéen ñëpp xam ngeen ne moo doon loxo ndeyjooram yéen ñëpp seede ngeen ni Nourou mi moo nekkoon loxo ndeyjooram ba baayam bi nga xamante ne xam ni moom lay seete Cheikh Oumar di ko xoole Cheikh Oumar ci lay gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lay gis yàlla sunu boroom moo ñu ko wax nee na de ñun ñëpp ñu dégg nee na ñoom ñëpp ñu dégg ko waaye nit dina wax dara waaye waaye fekk jëfewu ko parce que Cheikh Mouhamadul Ghali est-ce que kanko hultinte wonɓe e galle ɓe rewɓe ɓe ɓesuro moom mooy woddu waa kër Cheikh Mouhamadul Ghali ñëpp góor ak jigéen duuɓi tati ñetti at Mouhamadul Ghali wi onon kam mu ne ñoom yéen moom min de mi wayri tampineede man de gëj ngeen maa solo omo joginoo debbo amoon na soxna moom Mouhamadul Ghali ko ɓaleejo ku ñuul la woon ɓaleejo nden jaggiraa tan ko maccuɗo boobu taa nag nit ku ñuul moom jaam la rek on ne yii heen hoore mum moom nag kooku soxna soosu gis si boppam loolu la wasii heen mu fëgg si dënnam nag wi Mouhamadul Ghali mu ne mu Cheikh Mouhamadul Ghali minen ɓaleeɓe ɓe njawɗon ɓe ñun africain nit yu ñuul yi ngeen tuuti ɓaleejo garɗo nit ku ñuul ki fi ñëw kii kanko jogii rewɓe ma moo yor say jabar jogii ɓiɓɓe ma moo yor say doom jogii dépasse moo yor sa dépense kër Mouhamadul Ghali eskay Mouhamadul Ghali ne eskay kono ɗum fof de waaye loolu yëpp de ko addoynoo ko li mu indi ji woon ɗum tagaanimo heɓde
loolu taxul mu jot ko de ala déedéet nde wonno nden safalɓe non parce que jamono jooju naar nit ku weex ɓaleejo nit ku ñuul nangira tan ko maccugaɗo jàppee wuñ ko lu dul jaam cheikh oumar yeehi Cheikh Oumar dem na yaadi e mouhamadoul haali ànd na ak Mouhamadul Ghali hay sono waɗɗo e ngeloba mum même Mouhamadul Ghali buy yéeg buy war gileemam cheikh oumar ƴusoto Cheikh Oumar day sëgg o yaɓɓa ɗo mu jox ko ndiggam mu dëgg si o ngabba e dooga nag yéeg si gileemam moom Mouhamadul Ghali e makko anndude ko ɗaɓɓata ko so dañani ɗum ndax am yaqiin bu wér moom Cheikh Oumar ne lii muy wër bu ko amee njëriñu Afrique la kono tagani hen waaye taxul mu jat ko de ha cheikh tidiani ba Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu feeñinimo feeñal ko feeñu ko moom Mouhamadul Ghali wimo ne ko tottu o joxal kii ɓaleejo mo jawɗa nit ku ñuul kii ngay tuuti tottumo jox ko so tawino o arino bu doon nag na ñëwoon na gila alhamdulillahi mbeɗa ɗo depuis maa ngi fii ko min tottanta man maa ko koy joxal sama bopp ɗum noon tottumo kon nag jox ko mbir yi walla mi ummomi totta walla ma jug jox ko mbir yi mouhamadoul haali Mouhamadul Ghali ha hande ba léegi e calogol mum ak si mbañam wi min de mbeɗa ñaaƴi seede nee na man de kon damay ñaan am seede o wi seede tan Cheikh ne ko seede rek o wi momi jaɓi mu ne ko nangu naa ñalawma maani bisu sangam kawren nokku maani nañu daje bërëbu sangam an e cheikh oumar fof yow ak Cheikh Oumar yépp ngaron ngeen ñëw so ngari su ngeen ñëwee mami ardo e seede o dinaa ñëw ak seede bi ñalawma o yonti bés ba jot ɓe kawri ɗon ñu daje si bërëb ba cheikh tidiani feeñi Cheikh Tidiane feeñ o wi cheikh tidiani mouhamadoul haali mo cheikh tidiane haali de Mouhamadul Ghali ne ko Cheikh ñëw nga de kono mi yiyani seede o waaye gisuma seede bi de o wi mo yeccito jungo ma ñaam mu ne ko xoolal sa loxo ndeyjoor o tawi nelaɗo allah su fekk sallallahu alayhi wa sallam ngi taxaw o heppiti moom Mouhamadul Ghali mu ne est ce que rasulullah est ce que rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cheikh oumar wi est ce que cheikh tidiani Cheikh Oumar ne est ce que Cheikh Tidiane waɗimo ni mu joxoñ ko o wi est ce que rasulullah mu ne est ce que rasulillahi moom Mouhamadul Ghali cheikh oumar wi est ce que cheikh tidiani Cheikh Oumar ne est ce que Cheikh Tidiane mu dompat ko o wi rasulillahi cheikh oumar wi est ce que cheikh tidiani Cheikh Oumar ne est ce que Cheikh Tidiane o fiimo woma mu dóor ko nag o wimo an mu ne ko yow holno neɗɗo nu nit yirata nelaɗo allah di gisee sallallahu alayhi wa sallam aɗa inna goɗɗo ngay tudd keneen mbo wona rasul mu budul rasulillahi o wimo ceerno mu ne ko sëñ bi min de son dokki kam man de bu ngeen ma mayee mi jaabo ma tontu kamɓe fof ñoom ñëpp ɓe mbimo jaabo ñoom ñett ñëpp ne ko tontu o wi wonɗo allah wino mu ne am na fu borom bi waxoon kala goppuɗo sababu képp ki bàyyi sabab a yetti kam min allah man nga sant ma man borom bi a woppi sababu te nga bàyyi sabab mi bi ruttinma ma delloo li ma sant li nag ma delloo lu waat la ko o wi ɗum waɗi ma ne loolu moo tax mbimi est ce que cheikh tidiani ma ne man Cheikh Oumar est ce que Cheikh so Tidiane wonano cheikh tidiani bu dul woon Cheikh Tidiane yiyata cheikh nelaɗo allah man duma gis rasulillahi zat nelaɗo jeni sallallahu alayhi wa sallam muuñi ree cheikh tidiani jeni Cheikh Tidiane ree ɓe mbi almudo ma o ñu ne sa taalibe bi yow haalnima gonga wax na la dëgg Mouhamadou Ghali salo haalnima gonga wala dëgg wax na la dëgg tottumo jox ko ko minen tottimo ñun ñoo ko jox ɗum woni ko mam makko artiri ga loolu rek la maamu Ceerno Nuuru indil leen nde o artiri bi mu ñëwaatee wonko cheikh oumar ba haali hen am na lu Ceerno Cheikh Oumar Ba wax léegi hakkude makko e nelaɗo allah digganteem ak rasulillahi nde o ñaagui ɗum bi mu ko ñaanee li mu ko ñaan ɓesgu makko muy njabootam nelaɗo wimomi defanimaɓe kamɓe sallallahu alayhi wa sallam ne ko garanti naa loolu yépp o wi mbeɗa yiɗi ko ɓuuri ɗum mu Cheikh Oumar ne ko bëgg naa lu ko ëpp o wimo cheikh oumar ɓesguma ko kala ko yalte keeci ma mu ne ko Cheikh Oumar li ma la garanti mooy lépp lu génn si sa ndigg bi cheikh oumar wi moom yeewi Cheikh Oumar ne ko waaye des na o wimo xeeb naa ko de mu ne ko loo bëgg o wi jinmi ko kala haal pular tan kaalowo pular mu ne képp kuy ne mbii mi lépp luy tukulóor lépp
janngo yowmal qiyamati minen fof ndefanoɗa mi lépp naata yowmal qiyamati dama bëgg ak bu subaa nga ràmmuñu ñu dugg biir aljanna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wimo cheikh mu ne ko Cheikh Oumar jiɗɗa kono mawlidi li nga bëgg rëy na de kono noon waaye nag mi jaɓi nangu naa kono noon kono nag koye dow gure tan ah si yenn si ay dëkk nag lim tan en gure tan mu ne kon boog limal ma ay dëkk cheikh oumar Cheikh Oumar waylo télévision oɗo ni mu mel ne télévision bii ñu kala jàkkaarloo ɗo haal pular wonno e nder Fouta fépp fi Alpulaar nekkoon ci biir Fuuta ɗemgal makko rewi Cheikh Oumar topp si e gure ɗe fof si dëkk yépp nag sabu yidde Fouta ndax ni mu bëggee Fuuta joni noon mi namni léegi nag man Cheikh Oumar maa ngi leen di laaj onon Fouta yéen waa Fuuta ɓene won joɓi cheikh oumar est-ce que fay ngeen Cheikh Oumar fay ngeen naar bi xoromam foofu nag la ko Ceerno Nuuru ne kon boog ñeenti Fuuta yi la muy Fuuta Tooro Fuuta Maasina Fuuta Jalon Fuuta Adama wa kon boog lépp ñeenti Fuuta yi nag tey mooy actuel CEDEAO joni imam ratib bàyyee woon kaddu bi waxoon na ne Mariam Waddu dina jëm kaddu si turu waa Rendo yépp Ceerno Jigo mi toog bëggoon na jël kaddu waaye nag problème bi mooy bu Ceerno Bachir waxee nee na bu fekkee nangu ngeen Ceerno Bachir bu waxee nañu doylu si kaddu Ceerno Bachir ko deedam noru wi ko deedam noru wi ko li Deede Nuuru wax beele oɗon mbawi haalde ko kalanmi on ɗo ko est-ce que mun ngeen a wax li moom li mu leen wax léegi ceerno noon indi minute jondina min jondinama da ngeen doylu kaddu wona bi kanko hankkadi bu Ceerno Nuuru min hetti moom moo jël kanko mi yépp yaltinimo banggue woto moom yaade génnee na Ceerno Nuuru ba mu set haade o yaade bala moo dem mbiyon ceerno nouru de tottani min ko ñu ne Ceerno Nuuru joxuñu kaddu ko min e hooram moom Cheikh Oumar moo jël yépp jaafoɗon kam nee na ngeen baax rek enen fof ganniyoɗen yéen ñun ñëpp nañu bokk yéene ɗo woni ɗo fi mu nekk fii ko cheikh oumar joni Cheikh Oumar moo enen toog fof huccitene ma ñun ñëpp nañu jàkkaarloo ak Ceerno Nuuru rokka en duwaw o rokka en duwaaw so en gummima ɗo bu ñu jógee fii goto fof ma tin hoore ku mum si nekk si ñun dina yëg boppam salli ala Muhammad Ceerno nee na bala ñoo ñaan ndànk ndànk kadi kamɓe fof yoɓe ganni yéen ñëpp nag yéene leen Ceerno Cheikh Oumar Ceerno wi hay duwaaw ko an woni Ceerno Bachir nee na yaakaar na ne Fuuta fof nañu seede yoɓe cetto hakkude makko kanko Ceerno Nuuru e Ceerno Cheikh Oumar mo Ceerno Bachir ɓingu baabaagu alaa ɗo Fuuta yoɓe cetto ɗum kala gooto mo ɗum woni e nder ɓernde mum ma taw ko miijo mum kono ɗo wallahi ngañgu alaa ɗo wallahi tan ɓingu baabaagu alaa ɗo te meeɗa wonde ɗo ko wonaano hakkunde Cheikh Oumar e Ceerno Bachir ɓen jibinta ɗum te ɓe dontinta ɗum wallahi tan taalɓe noon ko barooɗe gooto fof so hawre mum ko mbaroodi kawruɗa ko jikku mbaroodi tan kono ɗo ko Cheikh Oumar liggii ɗo liggoɗii ɗum noon e Ceerno Bachir wonata e juude maɓɓe kamɓe ɗiɗo ala fotani de Ceerno Bachiru no neli e makko nelal kanko haalnimo o wi mi neli e ma Soso Ba a yiimo o wi ala mi yaanimo sa yehiima o haalane o mennimo heen seeɗa o wi ko mbaɗo yetmi to Soso Ba holɗum ko ƴeewo yetmi to Soso Ba o wi tawde o neli Soso Ba omo serna ɗum o wiide Ceerno Bachir mi neli e ma Soso Ba ma haalane
o yondinimo e ɗum ha hande o yahani to Soso wiidemo holko ceerno Bachiru neli e makko mi yiiɗo Italie o yehiɗo Italie pewjumi peejam fof o fewji peeje makko fof mbaɗmi palaŋuji am o fof waɗi palaŋuji makko fof ha ala dernière minute ha ala dernière minute wi sa yeehi o wi sa yeehi yoɓe noddam e téléphone yoɓe noddam téléphone min ceerno Bachir woto hujjino woto hujjino ko min hujjinto ko min hujjinto cheikh waɗɗo joni ɗum no Cheikh Oumar waɗi ɗo joni ni o wiiɓe Nuuru garɗo toon ceerno Nuuru garɗo toon o haala ka no juuti haala ka juuti ɗo kanko woni min kanko woni min min woni kanko wona ko haut-parleur ko ɗum woni ko Cheikh Oumar ɗum woni ko Cheikh Oumar hande holli hande ko nelno e am no Cheikh Soba ko nelno e makko Soso Ba ko ɗum woni ko Cheikh Miñam haali ɗo ɗum woni ko Cheikh Oumar ceerno Bachir haali ɗo hande ɗo e ɗemgal makko ko yantiɗo e ɗemgal Cheikh Oumar ceerno Bachir woni e nder ɓernde makko to woni e nder ɓernde makko to ɓuranimo hunde fof hay aljanna ɓuranimo hay aljanna wallahi somo wawi wasde haalde ɗum sibi o wawa wasde haalde omo wawi wasde haalde ɗum kono ko kanko wayi noon kono noon ko kanko Cheikh Oumar wayi noon wona min wona kanko gelugel ngel gelo kaawel ngel koko wone mum ko koko wone mum ko septa wade sonami o wawa waade sona ni e Ceerno Bachir doomu ceerno Bachir ni tan wawi wade ni rek la mën a mel wallahi somi woni bamguel Ceerno Bachir bu fekkee nag moom ceerno Nuuru nee na moom mooy mbaamu ceerno Bachir ha kanko o settanima ba moom Cheikh Oumar mi mën a seede lool makko ngal li mu seede fii ɓuranimi Ceerno Bachir ko seedi ko moo ko gënal li ceerno Bachiru seede fof Ceerno Bachir ɗum yiiɗe amen ndaxte ceerno Bachiru lii la bëgg si ñoom somo fewna aduna o fof bu fekkee nag ceerno Bachiru mu ngi defar aduna bi minen ɓesgu makko min peewa te ñoom njabootu ceerno Bachiru baaxagul hay ɓoyata hay hunde heɓa mu ne kon amul dara ɗum waɗi ko yahata ko moo tax li muy dem minen fof o fofti ñoom ñëpp la noppal minen fof ñoom ñëpp la noppal ñoom lay demal guila at depuis mu ñëwaat o dari mu taxaw nden min pofti boobu la ñu noppal nden min mbawi yaade hajuji am boobu la ñu mën a dem seen ay soxla ilamami ɗo rawane noon lim la waxoon fii daaw ko duwimi ko li mu ñaan koko jaaba yàlla nangu na ko mi wi hecci hanki e juma nee na wax na fi barki démb si juma neɗɗo goto bonno needi ɗon e yeesam benn nit bu xawoon a yaratiku si kanamam mbimomi mu ne ko mi natti mettinde léegi de moom meratuma mi yiɗa duwade ko moƴƴani bugguma ñaan lu baaxul mi meeɗa ɗum wadde nag musuma kaa def it te mi ñagaki Allah te wadde ñaanuma yàlla ñaan ko kono wonko babam joguino waaye am na lu sama baay yoroon omo taƴira mu ngi ko doon daggee mbeɗa jogui ɗum yor naa ko de mi yiɗa taƴde noon munumaa dagg dara bugguma dagg dara meeɗa wadde mi ñaga musuma kaa def te ñaanuma yàlla def ko Cheikh Oumar winoma laaɓ lépp lu Cheikh Oumar waxoon dina set ma laaɓi set na wecc de min noon jiɗmi wiide moom nag li mu bëgg a wax goto foof kenn ku ne yo Allah humto haaju yàlla faj sa soxla yiɗa wiidema laaɓ buggul wax yàlla set de jiɗmi tan wiide ko yo feew li mu bëgg a wax mooy yàlla rafet yàlla baax baba Habib mës na wax nag waajuram bu góor Ceerno Habibu nder yewtere amen musde ci biir seen waxtaan bu gën a metti to ko ummi e Cheikh Oumar mu ne Ceerno Habibu lépp lu jóge si Cheikh Oumar jogue muɗum fodde misqala zarratin e gañgu bu dee man Ceerno Nuur am naa tuuti tuuti mbañeel si moom yo Allah rufɗum e am yàlla na ko yàlla ko sotti si man e nder suudu makko ci biir néegam moom Ceerno Habibu kanum Cheikh Oumar bu dee sëtu Cheikh Oumar so mbeɗa wawi wontude escalier bu dee man mën naa nekk escalier abba yahata yiɗi yaade to mu yéeg sama kaw pour jàll dem wallahi mi wona wallahi dinaa nekk escalier bi ɗum waɗi loolu moo tax mbimi Allah no wallimi mu ne yàlla dimbali na ma e hasadu ko li ñuy wax nag mbañeel Allah no dandini yàlla nag musal na ma si hande kay Allah no dandini yow it yàlla musal na fi Cheikh Oumar haala ma ɗo ka sa wax ji tey yo Allah hennu ɗum amin ya rabbi yàlla na Ceerno Bachir Allah déglu nangu wax hedim ji ɓernde makko wallahi xolam dina sedd de o ɗanoto dina nelaw de
nde o noddata e nder suudu bi mu leen di woo ci biir néeg min tan e ma e Allah yow rek ak moom ak yàlla e kanko ak moom o haali mu wax ha o woyi ba mu jooy o wi on cheikhu mu ne Cheikh Oumar an e cheikh yow ak Cheikh mi halfini on mawnon dénk naa leen seen mag ji mi halfini on mawnon dénk naa leen seen mag ji kanko noon moom nag mi halfinimo hoore dénk naa ko sama bopp ene fof ngoyɗen yéen ñëpp ngeen jooy jango en min kam mi hirtaki nee na guddi googu reerul bami tan ko wayi dafa fanaanee jooy mawɗo poɗɗo ni nii nit ku màgg nii tolno ni fi mu tollul fii ɗa ene nder suudu mu dugal leen ci biir néeg min jiimi e haala he nee na li mu gis ci biir wax ji goto haalda moom Thierno Nourou rek la doon waxal ceerno bachir Thierno Bachir wallahi wallahi bëgg naa ko de mbeɗi wiidemo mës naa ko wax ɗum o wonani khalifa to moomu nekkagul xalifa mbiyon baba ma ne ko Thierno mi sohlani ya yiɗam bëgguma yi man nga bëgg soxloo ma nga bëgg ma ko jimmami ko yoni li ma la bëgg rek doy na soko nattu bu dee nattu la nag mi jaɓi nangu naa nattu bi soko goɗɗum de bu dee leneen la mi jaɓi nangu naa leneen bi sa de wurata ala mo jiɗɗa ndaxte bu dee da ngay dund amoo loo bëgg sona tuyoji ma budul rek say plaisir ala mo jiɗɗa to Allah amoo koo bëgg si yàlla jiyaɓe Allah si nitu yàlla yi amoo cër si yàlla ko Allah waɗi ko yàlla mooy def gila komi cukalel depuis mu nekk tout temps dafa bëgg Thierno je Bachir mbeɗa yanana te moom am na yaqiin omo andi Thierno Bachiru xam na on mbeɗa yiɗimo xam na ne man Thierno Nourou dama ko bëgg sa neɗɗo noon nooy bëggee nit gaña ko takkemo te tamit nga bañ li nga xamante ne daf ko woni sakk hay almude dewɗo e mom moo tax même taalibe bu topp Thierno Bachir daf ko bëgg ala ko haali tokara baba asantumaga nag Cheikh Oumar Thierno Bachir mi jibinɓe foof kala jibinɗo te neɗɗo ne fasli baba neɗɗo noon na fasni bamum jibinɓe foof jibinɗo fof innira amadou cheikh amadou rasulillah mouhamadou rasulillah innira nag Ahmadou Mouhamadou Rasulillahi sallallahu alaihi ganduɗa wasallam amadou madani deb kala to nanɗa Ahmadou Madani e galle cheikh oumar e galle Cheikh Oumar ko nelaɗa ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam madani fof ko amadou Madani fof ko Ahmadou kalɓe fof noon mbaɗa taalɓe fof nimmirta afɓe munen ko Ahmadou ceerno bachirou tan dañi Ceerno Bachiru tan dañi innirani muntaga ɗaha innirani Muntaga Ɗaha innirani seydou nourou innirani Ceerno Seydou Nourou o mandilta ɗo to mandilto to innirani ceerno amadou oumar innirani Ceerno Ahmadou Oumar innirani cheikh oumar innirani Cheikh Oumarul Foutiyou cheikh tidiane innirani Cheikh Tidiane innirani nelaɗo allah innirani nelaɗo Allah inniri mawni o inniri mawni ko Est-ce que ɗum ko yidde ko Cheikh Oumar Mountaga neɗɗo ne andi ɓurɗo bamum neɗɗo no andi ɓurɗo bamum kono ko bamum ɓurani kono ko bamum ɓurani ɗum ko wiyani noon o wi kanko o wiyani noon o tongu tan moni fof o wi moni fof bamum ɓurani bamum ɓurani ɗum ɗum noon neɗɗo so innirama bamum ɗum noon neɗɗo so innirama bamma itta tan ko yo ɓuur jiɗata tan ko yo ɓur bamma wonta sibi ko bamma woni ɗo noon wona ɓi guiɗo ma kadi saka noon wona ɓi guiɗoma est-ce que min tan yiɗi ceerno ko kanko tan yiɗɗo ko ɗum woni ko seedani ɗum woni ko settanimo mi dañi e makko noon o dañi e makko noon mi haaltata ko haaltata aɗa falɓe mettinde haɗe taalɓe mettinde woni ko wiyatan sibi wonko o wiyatamo o jaɓanami o jaɓanamo mi haalni so haali woɗa mettinde wooɗo mettinɓe kono o woni so wonano ceerno kono so wonano ceerno hañira tan mbeɗa yaha o hangete tan omo yaha ko kanko safrimi ko kanko Ceerno Bachiru safrimo o ñoƴƴimi o ñoƴƴimo ittimo o ɓittimo o dari e dow o dari e dow makko o tamimo ha tooke ɗe ha tooke ɗe so mi huccite e makko so hucciti e makko wiyami natti mettinde o wiya o natti mettinde neɗɗo wonta wadde ko mettinde neɗɗo wonta wadde ko mettinde mi yaltan suudu ndu tan o yalta suudu ndu tan o wiyami a ñaw o wiyami ñaw kanko kam kanko tan tafiri kanko Ceerno Bachiru tan tafimo wurduno e babam o wurdi e jinnaɗo makko gonɗo ko duuɓi 5 caggal ko arti janngoyde mbeɗa andi no mbaɗon omo andino wano mbeɗa andi hande no mbaɗon omo andi hande no wayi ɗum ko jinnaɗo ma Ceerno Bachiru waɗi noon ɗum addanimi wonde bamguel ɗum addanimo wonde bamguel makko to makko ɗo ha ko yiɗi ha ko yiɗi amen ko yo Allah rokkumo wonde molem won wonɓe ɗon gummi ko ha Thiés wi won wonɓe ɗo dañoo jóge ba Thiès won hotoɓe ha Fouta am na ñuy ñibbi ba Fuuta wallahi Cheikh Oumar Ba joni deyi kam wi fayi ko ha Louga Cheikh Oumar Ba mu ngi koy déy ne ko dafa jëm ba Louga mbima yahani mu ne ko yow demagoo de so raw duwi budul nga ñaan tawi ɗon ko wona kanko duwo du moom mooy ñaan ko
Cheikh Omar Diop waaye nag Cheikh Oumar mooy ñaan parce que kan Thierno Bachir woni Cheikh Omar ndaxte Thierno Bachir mooy Cheikh Oumar kan mooy ndi Thierno Bachir moom mooy nag ak doomu Thierno Bachir ɓiɓɓe makko to ruh ñu nag ay doomu Thierno Bachir si ruux fof ko kam yëpp moom lañu enen fof ko enen ñun ñëpp moom lañu ganduɗo emo anda ku xam ak ku xamul koni ɓiɓɓe makko to ay doomu Thierno Bachir lañu kono oɗo noon ko heeñere mo waaye kii nag moom kii de mooy kër mooy res bi so duwima tan bu fekkee ñaan na ko Thierno Bachir ɗo woni Cheikh Omar ɗo Thierno Bachir fi mu doon si Cheikh Oumar ko ɗon o duwon to e foofu nag la ñuy ñaanalee tey duwima ko jaaɓe te bu ñaanee yàlla nangu wati o won ko waa Tiwaawoon Pël kon dañi ko weeɓani am ngeen nag lu yombul kon dañi ko weeɓani am ngeen lu yombul de min garani dartuɗo e wuuɗe ñëwuñu nag wut si fii dara ko ji joni joni o itti gis ngeen léegi la jël o waɗi hen def na si e jama o si jamaa ji jarano ɗon koye tuuseji nee na si ay birig ngeen tollu woon ɗum kam ma on dañi ko ɓeyduɗen tuuseji lii moom di ngeen am li ngeen yokkee ay birig o kam holli arani ɗo ƴewde enveloppe kii moom wane na ne ñëw na fii waaye wut si wut enveloppe minene mi haalni on ko addunomi ɗo moom it Thierno Nourou wax na leen li ko indi woon ha ɗum tawimi ɗo ba lii fekk ko fi ɗum noon fa lillahi alhamdu kon nag fa lillahi alhamdu ɗo ko an jeeyi fii Thierno Cheikh Oumar yow yaa ko moom galle ma wonɗo sa kër moo ne fii ɓesmu ma wonɗo sa njaboota fi nekk ko almuɓe ma wonɗo say taalibe ñoo fi nekk on noon ummiɓe ha Thiès yéen ñi nga xamante ne da ngeen a jóge ba Thiès koreji oustage Dieye mbokk oustaz Dieye yi ak mbokk rasoul yi ak mbokk rasul yi ak ñi nga xam ne jotaay bi yàgg na ba ñuy rocceeku ak ñi nga xamante ne jotaay bi yàgg na ba ñu ngi rocceeku ak yinnoɓe arde keɓani arde ak ñi bëggoon a ñëw te jotuñu ñëw goto hen foof yéen ñëpp ko jogori duwat ɗo li mu nar a ñaan yo Allah taw amin yàlla bu motale yëpp ɗum noon ko duwoni ɗon sohna Maria yéen nag li ngeen bokk ñaanal ko soxna Maria yo Allah jaɓ yàlla na ko yàlla nangu amiin bismillahi ne Thierno mu ngi wax ak sa waajur Thierno Bachir mu ne boo demee dina wax na nga ñaan est-ce que ala wona plan wonaa plan Thierno du plan de maɗanni mbeɗe jangge baba ma Habibu nee na jàng naa si sama waajur bu góor Thierno Habibou kadi kanko mbeɗa andi koye makko te wonduno yow it Thierno xam naa ne yow Thierno Habibou yéen a nekkoon o wiyatno kullu plan fanko ne woon ne kullu plan fonko bu plan mbeɗa andi plan mo mbanmi fof nee na xam naa plan bu ma def aɗa andi ɗum xam nga plan bi ma wattu plan di nga def beneen plan kono oɗo wona plan waaye bii Thierno du plan kanko e hoore makko Thierno Bachirou si boppam kanko wi moo ma wax sa yeehi boo demee mbeɗa andi xam naa ma o wi dina la wax ya duub na nga ñaan kono sa yeehi waaye boo demee hay so wima ya duub même bu la waxee ñaanal walla o wi wonɓe ɗon ɓe goto yo walla mu ne keneen si mbooloo mi na ñaan kanko yo duub moom Thierno Nourou rek na ñaan e ɗemgal makko si làmmiñam ɗum ɗon noon loolu nag emin gandi xam nañu ceerno Bachir Thierno Bachir haalantama ka waɗata du la wax loolul def o kay joni noon enen fof léegi nag ñun ñëpp ganniyoɗen nañu fas yéene ko duworto koye ɗemgal Cheikh Oumar day ñaan si làmmiñu Cheikh Oumar est-ce que duworo e ɗemgal ceerno Mouhamadoul Bachir mu ñaan si làmmiñu Thierno Bachir Mountaga Daha zaman duworo kadi e ɗemgal baba makko mu Cheikh Oumar Mountaga mu ñaan nag si làmmiñu waajuram bu góor Cheikh Oumar Mountaga Daha enen fof eɗen gandi ñun ñëpp xam nañu Cheikh Oumar Mountaga Daha Cheikh Oumar Mountaga Daha kala ko menno yaltinde e ɗemgal mum lépp lu mu mës a génnee si làmmiñam woni loolu nekk na ɗum yimɓe fof ne loolu ñëpp xam nañu loolu ɗum noon kanko ɗemɗe ɗe o rendini kon nag moom Thierno Nourou làmmiñ yi mu boole ɗiɗi keewi dañu bëri minen noon ñoom nag min cuwa hay dañde hen gotal nee na amaguñu sax benn bi min goni koye sakkade tan dañu ñëw rek nag si di yalwaan beele min dañen hay soko gooti ndax ñu am benn làmmiñ la ɗum ceerno wiya kon nag Thierno Bachir def la wax nga ñaan windere nde fof nga ñaanal mbooloo mi nduwoɗa kadi te nga ñaan it won jeyya am na nag lu am mo ganduɗa musiba bi nga xamante ne am na ko giɗo ma sa soppe ko sehil ma sa soppe la de ko giɗo galle Cheikh Oumar sa fof soppe kër Cheikh Oumar yëpp la toon to Mali to foofu si Mali wonko kewi to am na lu fa xew eywa ko wayno Amadou Hadi ku mel ne Amadou Hadi eywa ɓe kaali toon am na lu ñu wax foofu
jihadiste uji ñu ne jihadiste yi dañ ko enlevé dañ ko téye tew yaano tan te dafa demoon rek ko dewal Allah ngir jaamu ji yàlla omo waɗa toon tan no mbaɗɗa ɗo ni muy def foofu comme li nga def fii omo hoota muy ñibbi eywa ɓe dartini ɓe jihadiste yi nag téye leen ɓe nawimo noon yóbbu nañ ko nag teeroo eɗen ñaago Allah ñu ngi ñaan yàlla e barke mawɓe ɓe ah si barke mag ñi nde ɓe Allah wallataɓe na yàlla dimbali leen walla Amadou dimbali Ceerno Amadou haɓe goppita ɗumen ba ñu nag bàyyi ko nag si jàmm amin enen fof ñun nag ñun ñëpp nañu ñaan loolu bëggoon na la ko yeggee nee na moom rek fi mu nekk Ceerno Bachir saa boo ko joxee ndigal rek ko def même bu Ceerno Bachir waxul woon fi nga ñëw toog mu ne la yow yaay Cheikh Oumar yow yaa moom lépp nee na boobu taa nag rakk ji moom dindi na ko sànni fële léegi kilifa rek a fi ne nee na yow rek boo ko joxee ndigal dama bëggoon rek ba ñëpp jullit yi kontaan xam naa ne boo ñaanee dinañ nangu xam na ne yow yaa ngi ci biir xolu nit yi waaye nag boo joxee ndigal ah li nga ndigal loolu la ñuy def kanko mi yamirtamo ko ceerno yamirtamo Ceerno Cheikh nee na du ma la jox ndigal sañu ma ko li nga wax nag si Ceerno Amadou Hadi ñun ñëpp nañ ko si dugalaale kadi ɗum ɗo Ceerno Amadou Hadi woni koye xalwa koye dewal Allah woni so gayni dewal Allah ngal ko wone wadde toon rek day ñëwaat ah jën bi nga xamante ne dafa wan noonu yenentu yàlla Yunus ah boobu jën rek moo ko wan la li nga xamante ne nag dafa yóbbu woon yenentu yàlla Yuusuf denc ko fi mu ko dencoon loolu rek moo yóbbu Amadou Hadi si ah day jaamu yàlla rek waaye nag jaamu yàlla boobu nii rek la ko yàlla mënoon defee bis bu motalee rek day ñëwaat insha allah kon nañu fas yéene si nag ndigalu Ceerno Bachir ah ñu jaarale ko nag si Tokoro Baba Cheikh Oumar Bachir ñun ñëpp nañu jàng Fatiha Ceerno mooy waxee nii ñun ñëpp nag ñooy ñaan ah kenn ku si nekk na fas yéene yow yaay ñaanal mbooloo mi salaatul Fatiha yaa latif ñetti yoon juróom-ñeenti yoon bismillah mboɗo manta mboɗo jaara